jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo bi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa wala ñoo ngi nuyu mbokk leen ziar ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko ñoo ngi nuyu mbokk Al Furqan yëpp ak mboolem groupe yi nga xam ne ñuy topp séminaire bi comme ni ko mbokk waxee fi nga xam ne lañ tàmbale woon ci début séminaire bi mooy xam ne la mooy kémitisme naka la évoluer ak fu mu jóge ak position l'islam jëm ci kémitisme ñu egsi woon ci di leeral mooy li waral ñii di askan seen bopp ci kémitisme wala benn forme ci ñooñu jël l'islam def ko mu nekk seen noon jël ay tuuma di ko teg ci l'islam ngir jéem a dajji l'islam ngir saxal ñoom la nga xam moom la ñu gëm ñu waxoon fii ne da ngay gis ne ñu réeree l'islam lañ mooy li ñuy wax di ko askane l'islam lépp da ngay gis ne l'islam nekkut argument yooyu lay avancé kon ñoom la ñuy dajji leneen la du l'islam te la nga xam ne moo nekk l'islam ñu bëgg ko dajji saa yu bëggee dajji da ngay gis ne dañuy weddi seen bopp ak weddi li nga xam moom la ñu gëm ngir tënk rek dañoo xamale woon ne nit ki bëgg a dellu ci xam ne moom mooy jëfi maamam root ne nit ku ñuul ñi ne dañoo bëgg a dellu ca la seen maam yi nekkoon wala bokk liggéey bi nga xam ay nit def nañ ko ngir wane ne nit ku ñuul ñi ñoom participer nañ ci lii di civilisation mondiale bal sax ñoom ñooy yaayu civilisation yëpp loolu am na ay wax yu bari luñ ci mën a wax am na ay controverse yu bari yu ci am comme niñ ko junjee ci débat njëkk waaye li ci am solo mooy nit ki moom su jëlee loolu pare lan la koy def nan la koy utiliser dañuy gis nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wala externe seen bopp ci kémitisme di ko fësal ci réseaux sociaux yi dañuy gis ne jëluñu ko def ko lu baax dañ ko jël ba def ko lu bon la waroon a doon luy dajale nit ñi dañ ko def muy tàqale nit ñi la waroon a dàq racisme dañ ko jël def ko mu nekk racisme ndax wax nañ fii ne fekkoon ne dañoo gëm ne nit ñëpp dañoo jugee ci kenn te loolu la lislaam jàngale mooy ñëpp ci kenn lañ jugee kooku noonu lu mu munti doon fekkoon nit ku ñuul la nit ku weex la wala nit ku jaune la nit ku bleu la muy tegtale rek mooy kon ñi nga xam ne ñoom ñoo raciste ñëpp en fait ils sont ridicules ndaxte humanité ñëpp benn race la loolu la nit ki war a jariñu su fekkee ne dañoo jël ne ab benn xeet rek moo amoon wala benn race rek moo amoon te race boo ci lu ñëpp jóge loolu la war a jariñ nit ñi nga gis ne ñi nekk ci kémitisme ñoom dañoo jël lu daal koy ëlbati def ko mu nekk ab racisme mu nekk mu ne loo xam ne dañ cay taxaw ngir mën a dàq yeneen xeet yi ngir mën a xeeb yeneen xeet yi ngir mépriser yeneen xeet yi mooy fayu loo xam ne daloon na leen ñeneen defoon nañ ko nga gis tamit ci wàllu diine da ngay gis ne am na mbir yoo xam ne dañ koy wax suñ ko jëloon mu wëral ko la mu waroon a def mooy daal di saxal l'islam mooy su fekkee ne dafa wér ne sax kon nit ñu ñuul ñi ñoom ñooy ñi njëkk a indi monothéisme te amul sikki sàkk ne ki njëkk a ñëw ci kaw suuf la mu indi mooy monothéisme lii di polythéisme après la ñëw ñi indi monothéisme nag su fekkee ne kon nit dafa ñëw jàngale monothéisme ñu xam ne kon li jikk ci àdduna mooy monothéisme ñu dem ba jëmmi jamono ak te ñu mujjee ñëw ne may yonental daal di ñëw wootewaat monothéisme loolu dafay firndeel ne la mu andi dëgg la waaye gis ne kémitisme wala ñi askan seen bopp ci kémitisme da ngay gis ne la ñu waroon a jël mbir moomu su fekkee ne noonu la demee daa waroon a doon luy saxal l'islam waaye dañ ko jël wëlbati ko mel ne luy weddi l'islam kon tey ci loolu la ñuy taxaw daal di jéem a taxaw ci seen i bind ak seen i waxin wane ni nga xam ne noonu lañ nekkee ci contradiction ak ni nga xam ne noonu la ñu nekkee ci li nga xam ne mooy ñàkk xam l'islam mooy ci niveau boo xam ne niveau bu terre à terre lañu nekk li ñuy wax ay wax yu délirant la waaye balaa ñoo ñëw ci loolu faaw ñu taxaw ci ñaari nit yoo xam ne ñaari figure yoo xam ne kuy wax na ni kémitisme foofu rek nga tudd leen rawatina nag ci monde francophone bi kii judd Cheikh Anta Diop ñëpp xam nañ ne ñi askan seen bopp ci courant de pensée boobu
dañuy dellu lu bari ci moom su fekkul sax dañuy dellu lépp ci moom lañ koy delloo ci la ñuy saxal la ñuy dàq ak keneen koo xam ne mu adepte la bu épouser li nga xam ne moom mooy pensée bi te tuddee boppam Kémi Séba xam na ci moom la ñuy tàmbalee ndax dafa ñuy permettre ñu gën a mën a cerner gisin ak xalaat ak niveau intellectuel bi nga xam ne tey moom moo habité ñi nga xam ne ñoom ñooy jël li nga xam ne kémitisme def ko mu doon noonu diine yi def ko mu doon li nga xam ne mooy bañ ka ca des su taxawee tuuti rek ci parcours Kémi Séba dina permettre nga comprendre diggante njaay ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbir mi ni ñuy xalaate Kémi Séba comme ni ko ñëpp xamee Kémi Séba ci turam bi nga xam mooy turam bi ko bàyyam jox mooy Jules Robert Capot Chichi mu nekk koo xam ne français la d'origine béninoise Kémi Séba moomu fi ñu ko tàmbalee xam mooy ci ab mouvement wala organisation mu formé muy Tribuca ñu dissoudre ko mu dem ci beneen tudde ko génération Kémi Séba mouvement bi ñëpp xam ne ci moom ci làmmiñam dafa nekk mouvement boo xam ne mooy lim gis na mooy gisinu ñi nga xam ne ñoom la ñu jàmbaloon ñu tey ci réseaux sociaux yi te ñuy woote kémitisme mooy li ko laloon mooy ñàkk xam mooy haine mooy racisme mooy jàpp ne lépp lu weex lu dul nit ku ñuul jàbbal la loolu moo laloon mbir mi mu dem ba 2008 mu daal di tuub dugg ci lislaam ba mu duggee ci lislaam nag mu am beneen gisin ci li nga xam ne mooy lislaam am beneen gisin ci li nga xam ne mooy moom kémitisme li nga moom lay woote woo lislaam gi mu tuub dugg ci nag nekk loon national islam parce que Kémi Séba dafa njëkkoon a am ak ñoom relation avant ça mi doon jullit mais ba mu tuubee dafa takkali ko ak ñoom 2013 mu delluwaat ci ñoom après génnaat na ci ñoom waaye nekk loolu ñu yitteel li ñu yitteel tey mooy ngir comprendre mooy kémi bi psychologie bi nga xam ne moo ko habité ngir xam loolu da ngay dellu ci benn interview boo xam ne Kémi Séba defoon na ko ci 2008 ginnaaw ba mu tuubee te nit ko defaroon mooy Safir News li wane seen ñàkk sérieux mooy dañuy tàkkale nii rek duñu dem sax étudier minimum pour xam li ñuy wax ndaxte yàlla dafa tudd ci boppam lu tax mu alak ko wane li tax mu alak ko mooy ay jëfam waaye du xeetam gu mu bokk wala nekk ni ku ñuul wala nit ku weex donc kon dafa leer ndax ñu wax ba mu taxawee daan ne yàlla yow da nga kii di sama njaboot la ndax yàlla da ko wax naa sauver sa njaboot ndax yàlla la mu jublu njabootu Nuux mooy ñu ko gëm waaye dafa def ne ñu gëmoon Nuux ñëpp njabootam lañ mooy da leen a jur waaye njaboot gi yàlla jur mooy ñi ko gëm léegi Nuux nag mu jàppee ci loolu ne kon sama njaboot képp luy sauver waaye ñi ko gëm ci njabootam la yàlla doon wax te mooy njabootam moo tax mu ne ko kii de min ahli kii de moom sama njaboot la bokk yàlla na ko innahu laysa min ahli kii bokkul sa njaboot innahu amalun ghayru salih mooy leen dafa jëf joo xam ne nekkul jëf ju yiwu alquran lépp la koy dellu alquran moo tax doo ci gis du weddi leneen la inna akramakum indallahi atqakum la yàlla firndeel fii nii ca njëlbeen ga mooy kii la moo tax yàlla alak ko mooy dafa jëf ju baax jëf ju baax ni mooy lan mooy weddi la Nuux woote woon mooy daal di jaamu yàlla bañ koo bokkaaleeg dara moo tax mu ne qaala sa aawi ila jabalin ya'simuni min al-maa qaala laa aasima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa haala baynahuma al-mawj fa kaana min al-mughraqin Nuux mi woote na ay téeméeri at Ibrahima doog a ñëw te Nuux la mu woote woon mooy li nga xam ne mooy woote jaamu yàlla bañ ko bokkaale dara kon su fekkoon ne tamit bàyyu alquran dafa jàpp ne bàyyi nit ku ñuul ki mooy kooku alku te loolu mënta nekk aqlan ndax waaye dafa alku te doomam bu ñuul nekkoon ci gaal gi thaniyan alquran mënta wëlbatiku ba pare bëgg
nekkaat luy firnde ni ki njëkk a wootee ci gëm yàlla nit ku ñuul la ndaxte ka nga xam ne moom lañu alak ka ko woo mooy baayam te baayam jàppoo ne mooy nit ku ñuul kon loolu ba mënta nekk mu wax lu ama solo lu am dafay ñëw teggi lu bari lii ñenn ci kémiti di wax mooy ne l'islam dafa bokk ci projet fàttaloo nit ñi seen identité li nga xam ne moom moo koy feeñe ci nit ki li ci ëpp solo mooy santam te l'islam bokk na ci mbir yi muy sàmm di ko tere mooy nga jël nit di ko woowee keneen ku du bàyyam waxoon nañ fii ci njëlbeen l'islam dafa ñëw di sàmm li nga xam ne mooy askan nit ku wax sàmm askan xeet taxut ñuy wax ndax yàlla su jëlee nit def leen nit ñu ñuul ñu weex ñu jaune ñu bëla def kii mu nekk ab joola kele ab bant dafa am xegma gu ci am daa am sagesse goo xam ne yàlla sax loo tax mu def ko sagesse boobu nekku ca bokku ca nit ñi bañante wala di enante waaye sagesse mooy ku nekk la nga xam ne moom moo yor ci spécificité nga mën ko apporter ña ca des daal di booloo humanité daal di jëm kanam loolu moo bâtir civilisation yi pas fantasme bi nga xam ne ci li kii mi di daal di nekk kon fekkoon l'islam dafa am projet wu ñëw daal di suul identité nit ñi mooy def leen ay arab kon la muy njëkk a indi mooy changer tour moo tax gis nga tubaab bi suñu jàppoon esclave la ñu njëkk a def mooy changer turam changer léppam ndax dañoo bëgg mu fàtte identité waaye l'islam dafa ñëw ne faw nga identité boobu nga dañ ko mooy li nga xam ne mooy identité bi dëgg mooy askan sa baay képp ku ko def ud'uuhum li aabaa'ihim moo tax boo xam ba dañuy wax ne sax nit ku sëy sax li nga xam ne mooy di ko wooyee madame diw mu sant Njaay nga naan ko madame Jóob loolu dafa l'islam da koo tere ndax yaa ngi koy askanee ku dul baayam te loolu ab effectivement loo xam ne ab aadal boo xam ne dañ koo jëli ci tubaab bi ku delloon ci kéméti tamit doo fekk ne danañ ko defee noonu suñuy maam te ñii di kéméti di nga gis ñoom ñëpp ku ci am jëkkër wala am sa jabar ñëwee ma dem sàngam te aliénation dëgg moo tax dañ ñëw ci ñoom la fekk baax te aliéné fi muy tàmbalee mooy nga nekk ci mbir te tu sens même pas en fait que yow mbir bi nga nekk nekkul sa yëf waaye ku nekk ci ku adapté am mbir xam ne mbir bi du sa yëf loolu kenn mun la tudd nga aliéno da ngaa def da ngaa choisir bref kon l'islam lii dafay firndeel benn mbir mooy l'islam amut projet ñëw suul identité nit ki fekkoon am projet ci tur yi lay commencé te effectivement ni mu ko waxee l'islam terewut nit daal di jël beneen tur lu dut ne tur woowu dafay delloo ci loo xam ne day yóbbu ci bokkaale quelque chose de très important aussi mooy mu feeñ foofu ne kon l'islam lan mooy projet am mooy delloo nit ñi ci jaamu yàlla moom dong bañ koo bokkaale ak dara mooy nekkoon ne identité moo ko yitteel waaye pas bi moo ko yitteel ndax waxoon na ca njëlbeen daan ne li tax ma jël leen def leen ay peuple def leen ay tribu leen rek moo tax mooy ngeen xàmmante seen biir xàmmantewu seen biir mooy apport bi nga xam ne nit ku nekk da ngay yokk sa morom am foo jugee am foo jëm waaye nag li nga xam moom a yitteel inna akramakum inda allahi atqaakum mooy ragal yàlla gi rek seen moo tax pas-pas googu noonu moo feeñ ci projet bii nga xam ne bëggut nga changer waxul nga changer sa tur li nga xam ne nag mooy tax sa askan wa des moom doo ko changer muy sant bi kon l'islam ñëwut benn yoon pour am projet nëb unité nit ki dafa feeñ ci wax mooy nit ki mën na tudd Jean mën na tudd Paul nekkub jullit te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul changer turu ku tuub lu dut ne dafa delloo ci loo xam ne l'islam da koo tere mooy bokkaale wala mbir boo xam ne suñ ko tuddee mën naa doon loo xam ne mën na la porter mën na nekk mauvaise augure wala mu doon loo xam ne dafay dellu ci lu ñaaw ab saaga wala leneen wala perversité waaye lu ko mayut day bàyyi nit ñi ak seeni tur seeni sant nag jarut ñuy wax ndaxte faw rek ñu askan la seeni baay ngir askan wa daa des ngir xeet wa daa des kon l'islam moom la fekk ni fii dafa leer te kémi sabab mi ngi koy comprendre na ko moom duggee ci l'islam gisin boobu la ñuy tuddee le géocentrisme te soo xoolee ñu bari réer nañ sax centrisme boobu noonu moo leen ko mën a réeral
soo demee ci christianisme am na benn doctrine boo xam ne dafay jël lépp centré ko autour de Jésus mooy bible bi yëpp day jàpp ne lépp c'est autour de Jésus liy ngëneel moom la koy jox leneen mu teg fële soo jëli l'islam sa am nañu askan bopp ci l'islam muy rafida dañuy gis ne lépp dañ koy jël tourné ko autour de Ali ba aaya dina raar ngis aaya bu wax ngëneel lu dana ci Ali la wàcc dina raar ngis sub xadis lu ne xadis bi Ali moo ko tax a jóg wala lu niwut ci Ali ci ngëneel ñu ne wérut aaya bi wax guy ga dana la Ali lay wax buy wax daqaar ga ñu ne Ali lay wax kon damay wax ne fekkoon ne sax fekkee dañuy jël thèse comme quoi ne kémit yi ñu mën a jiitu ci àdduna muy nit ñu ñoo jiitu ci àdduna bi nañu xam ne bokk na ci mbir yi nga xam ne ka àndoon ak ñoom bi seytaane ngir yàqal leen bokk na ci li mu teg ca kanam pour détourner leen li nga xam ne mooy leen tax a jóg mooy lii nii suffixe bi di centrisme même Hitler loolu la utiliser ba mën a aboutir wala boog def mettre en exécution projet am bi nga nekkoon mooy ran faagaagal ñu bare moo tax ci suba nee na journaliste bi ginnaaw ba émission ba expliqué kon ci turam dana daal koy laaj ne ko vous renoncez donc à votre positionnement afrocentré journaliste bi laaj ko ndax dafay renoncer ci gisin bi nga xam ne mooy jël lépp rek delloo ko ci Afrique te kuy xool àdduna bi dañuy gis ne lii di suffixe bi centrisme luñ ko mës a askanel rek ku mës a am gisin boobu rek dafa tere àdduna bi jëm kanam nit ñi dañoo amoon benn gisin jàpp ne àdduna ci boppam mooy centre de l'univers jàpp ne jant bi mooy tourner ci li nga xam ne mooy autour de la terre moo jàpp ne univers bi yëpp moom lépp moom pour àdduna bi la moo tax ñu njëkk ñëw ba ñu ñëwee xamle daal ne àdduna bi nekkul centre de l'univers ba ab toq la rek ci univers bal sa nekkul àdduna bi moom mooy jant mooy wër jant bi wala ba nekkul jant mooy wër àdduna waaye jant bi mooy wër àdduna bi comme ni yeneen étoile di ko wëre dañ leen a rey ci laaj boobu ki mi saba daat tontu mais j'ai déjà eu l'occasion de différencier le panafricanisme de l'afrocentricité. Ce sont deux approches différentes. Je continuerai de me battre pour que l'Afrique soit une Afrique solide, une Afrique forte, une Afrique grande. Mais j'abandonne le prisme limité, le prisme de frustration de l'afrocentricité pour m'élever vers le prisme plus universel, plus juste, plus réel et plus rationnel du panafricanisme. L'ethnocentrisme appelle à se centrer sur soi en s'opposant aux autres. Fini li muy wane mooy kon l'afrocentricité bi nga xam ne moom moo indi lii di kémitisme ci lan lay yóbbu nit ki mooy leen yóbbu à s'opposer aux autres. C'est là ngay comprendre en fait ils ont besoin de s'opposer à quelque chose. Ils ont besoin de bouc émissaire. Ils ont besoin de coupables parce que ay victimes lañ dañ leen a tooñ dañoo sax seen histoire dañ leen a ndax kon foofu ñu am koo xam ne moom lañ koy kii ñu jël l'islam def comme ennemi. mu ne cela n'est pas ma démarche aujourd'hui kon loolu doxin boobu nekk tu doxinam kon nu mu duggee ci kémitisme doxinam moo bokk doxinu ñuy tey te effectivement ba tey jii li muy gën a insister moom mooy sur le panafricanisme mooy jéem a lutter pour l'Afrique xool Afrique nu muy demee kanam ci plan yu bare. Mu cité Thomas Sankara. Thomas Sankara disait que lorsqu'on est témoin de la souffrance des nôtres en Palestine occupée aujourd'hui, l'on est obligé de se sentir palestinien. En ce sens, je milite pour la reconstruction de l'Afrique, qui est aujourd'hui la poubelle, le cimetière du monde. Finalement, l'homme solo, moi, il est Thomas Sankara, moom kenn du ko mën a accuser ne la bañoon boppam waaye gisinam ci àdduna mbóote nag ñi nga xam ne ñooy kémit yi tey kon ñi nga xam ne ñoom à un moment donné dans l'histoire amoon nañ espoir ne am nañ fu ñu jëmal nar a jëmale Afrique amuñu yoon gisuñu kémit yi nii ndax ñii duñ jëme fenn Afrique dañ koy delloo ginnaaw
ndax ci li nekk mooy lii nii kii di définir tey ji Kémi Séba ci li Kémi Séba nekkoon au début mu wax am solo tamit mu ne l'islam m'a permis de porter un regard nouveau sur ces questions kon en fait l'islam dafay dimbali nit ki sax en tant que noir en fait l'islam dafa nekk loo xam ne day dimbali nit ki en tant que noir mu mën a permettre ko en fait bu mën a retrouver wala l'Afrique ci boppam benn dignité boo xam ne perdoon nañ ko à cause ay mbir yu bari yu ñu faire subir mais l'islam en fait c'est pas le contraire l'islam nekkul moom moo ñuy faire subir loolu l'islam en fait day permettre nit ci mu jëmale africain bi kanam mu teg ci mu ne mais la frustration ne peut pas être une force parce que ces gens là en fait c'est des frustrés c'est ça en fait le mot. Il faut donc la dépasser. Allah m'a permis de me réveiller. Je ne suis qu'au début de ma résurrection. Je lui demande de continuer à me guider dans la bonne direction. lii la ñuy ñaanal ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci kémitisme bi jël l'islam def ko noonu suñ xamoon l'islam dinañ am beneen gisin bu positif ci héritage bi nga xam ne bëgg nañ ko jële ci suñuy maam seeni maam après ñu laaj ko ndax moom daa bokkoon ci National Islam lan mooy gis nam ci organisation boobu ci biir waañ moo xam ne moom il est en désaccord am na désaccord yu bare yoo xam ne am na ko ñoom même si du leen critiquer en public parce qu'ils ont apporté quelque chose dans son cheminement mais parmi les choses yi mu wax mbir yi nga xam ne il est en désaccord avec eux parce que lii di National Islam tamit même démarche la mooy démarche wu jël li nga xam ne mooy lépp lu nekkul nit ku ñu sànni ay délire tamit dañuy dem gis soo liiree livre Malcolm dañuy gis ne dalay wax ne jàmm li leen gën gëmloo mooy ne nit ku weex ab scientifique bu ñu bannir ci xeetam moo ko defar mooy yàlla dafa ñuul mooy di délire yoo xam ne da ngaa bëgg a ji lépp delloo ko ci nit ku ñuul moo tax ku ci génn tamit même haine bi la ñu am ci yow moo tax man ko gis li enquête yi wane mooy ñi ko rey mooy National Islam ñoom ñoo ko rey Black Muslim ñoom ñoo ko rey ndax ba mu demee ba tukki xam na ne l'islam nekkul racisme en fait nekkul luy ñëw rek ci benn race te Black Muslim yi tamit même chose la seen en fait dañoo adopté woon l'islam ngir réagir par rapport à quelque chose à l'homme blanc bi nga xam ne moo jàpp esclave seen i maam christianisme gis ko comme étant benn religion xam ne c'est une religion esclavagiste kon ñu bëgg ko rejeter bañ ko rejeter dugg ci l'islam tamit ils étaient dans la contradiction parce que dañu gis ne l'islam dañ ko bokk ak nit ñu weex ñu bëgg a jël lépp daan ne nit ku ñuul la mooy yàlla sax moom dafa ñuul ku bëgg a jënd ci loolu ñu taxé la rey la ngay gis même violence bi ngay gis ci timit yi nii moo tax bañ ko laajee lan ban désaccord la am ak ñoom lu mu wax mu ne par exemple je ne crois plus mu dax gëmoon loolu que l'homme blanc est le diable comme j'ai pu le croire à un moment ñi tey dañoo gëm ne nit ku weex l'islam mooy fekkee ñu di ñuul la dañoo aliéné wu ñi nga xam ne ñooy arabe ak nit ci weex ñi ñoom ñooy jaabal yi kon lii en fait c'est un exemple rek pour wone li nga xam ne mooy giseen bi nga xam ne mooy habité ku jël lii di kémitisme def ko mu ne opposition entre noir et blanc def ko racisme def ko haine envers les autres religions kii exemple la boo xam ne du concret koo xam ne kémit la ak parcours am maintenant l'islam am gi nga xam ne lay woote woo ba tey mi ngi woote woo l'islam ba tey gisuma ñu delluwaat ci ñi nga xam ne ñooy pana ci Black Muslims donte 2013 dellu na jënnaat am na discours bu mu def ba mu jógee Sénégal bu ambigu par rapport ci voodoo ci l'animisme ça reste ambigu mooy ay personnes yoo xam ne ils se cherchent waaw dañuy cherchent leur chemin je pense que il n'a pas peut-être forcément trouvé son chemin mais alors que lii benn parcours dafa am lu muy firndeel lu leer am na sax moo donné je crois que en 2016 ñu annoncé ne si converti wu
à l'animisme. Après, finalement, non, ça n'a pas été confirmé. Muhim. Mais ce qui nous importe, c'est pas les hommes. Ce qui nous importe, en fait, lan lañ mën a jàngatee ci dund kii ci kémétisme bi. Kémétisme li ñu mën a jàngatee mooy kon li nga xam ne mooy gëm-gëmu kémét yi soo ci duggee forme kémétisme am na bët yoo xam ne raciste lay doon boobu day jàpp ne l'autre est mauvais, l'autre est le diable. Lépp ça tourne autour de l'homme noir. C'est exactement en fait li nga xam ne on a fait face aujourd'hui. Kon li ma nekk exemple yi nga bëggoon naa ko jël ci li nga xam ne mooy dund kémi sama effectivement actuellement dañuy gis ne moom li mu centré lu bare ci discours am nekkatul ci wàllu religion yi bàyyi na loolu dépassé na loolu moom li mu centré mooy ci France nga xam ne fan yi combat bi mu ne surtout mu ngi ci franc CFA. Cheikh Anta Diop si livre bi di Civilisation barbarie day wax ne l'Africain qui vous a compris est celui-là qui après la lecture de nos ouvrages aura senti naître en lui un autre homme animé d'une conscience historique, un vrai créateur, un Prométhée porteur d'une nouvelle civilisation parfaitement conscient de ce que la terre entière doit à son génie ancestral dans tous les domaines de la science, de la culture et de la religion. Kon moom dafa jàpp ni kémit bi mooy te gis ne kon nekk kémit prendre conscience de ça en fait ça passe aussi à travers la lecture de ce livre te bu ñu fàtte tamit kii di Cheikh Anta li muy travail bi mi ngi ko appuyé wala boog mi ngi ko tàmbale ci li nga xam ne Hérodote nettali na ko ci ay riches yoom Hérodote nettali na ko ci ab grec loolu tamit foog ñu bàyyi ko xel ci liggéey mi bari ci loolu basé wu ko moom ngay gis ne jël conscience boobu ça passe en fait à la lecture de ses ouvrages. L'Africain qui nous a compris est celui qui après la lecture de nos ouvrages aura senti naître kon nga xam ne gis passage foofu la kon dafay présenter boppam comme buntu bi donc ça n'étonne pas en fait que kémit yëpp di dellu ci moom mais am na lu nga xam ne kémit tey ñii defuñu ko mooy être un vrai créateur, un Prométhée, un porteur d'une nouvelle civilisation. Kémit yi tey en fait qu'est-ce qu'il apporte ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réseaux alimentaires rien du tout à part la haine, des insultes, le mépris, ricaner, parler des choses dont yoo xam ne xamuñu ci dara waaye su fekkee da ngaa jël nit ku ñu xam ne jullit la su fekkee ne sax dafa domaine am dafa yem rek ci wàllu li nga xam ne moom mooy l'islam day gis ne nit ñooñu ñi en tant que musulmans ils ont beaucoup apporté à l'humanité moo xam bind ay téere tafsir moo xam xalaat ci alquran xalaat ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tasaare ko ci moo xam tasaare ko ci àdduna bi moo xam en tant que musulman ba tubaab bi ñooñu taxaw daal di jàmbaar la ñoom en tant que musulman suñ ko doon topp du fi jeex Sénégal rek doy na exemple ci ay nit ñu taxaw jàmbaar tubaab parce que c'est des musulmans te bëgguñu ñu noot leen jël loo xam ne l'islam moo ko jàngale ñoom ñu xam ko nekk ci ay maître taxaw jàmbalo ci ñoo xam ne ñoom ñooy ñu leen bëggoon a noot libérer seen peuple former ay royaume ay dynastie yu prospérer Afrique nekk ca kanam mais kii mi di ñoom tey la lañu apporté rien du tout bel sax nañuy delloo ci seen i maam ay retard lay def may gis ne kii di bari dañuy solo africain après nañu sol ay yëre yoo xam ne c'est du tissu yoo xam ne ay onal lañ koy defaree jàpp ne loolu mooy sol tenue africain kenn moo ne kii mi di porter des tissus yoo xam ne logo su basé wul comme ça dañuy gis ne à chaque fois que sopp sa gis na bi loolu koy beneen civilisation beneen identité la mais tissu yooyu noonu sa amul dans luy prouver ne africain la doon solo avant plutôt sa africain dañu commencé solo noonu à partir de la colonisation ou pendant la colonisation ou après la colonisation bref dañuy gis ne il apporte rien à l'humanité dañ ma jox benn apport concret boo xam ne nañ ko humanité pour le moment lan lañ créé loolu ay wax fan lañ jëmale nit ñi kanam du day wax mais soo jëloon l'islam nga jël nit ñi ñun ñi rek en tant que musulman li ñu apporté bari na bokk nañ sax képp ku doon jàpp ne
nit ku ñuul ki peut-être xelam dafa des ginnaaw ba mënta comprendre leneen lu dul ci lu mu nekku rek ba ngay gis les preuves que ci domaine yu bari ci l'islam ñu say bokk ci féete ko muy nit ñu ñuul ñi kon nga xam ne l'islam dafay permettre sax nit ñuul ñu mun a exprimer wu ba gën a feeñal wan na ñu jàpp ne nit ñuul ñu amuñu xel ne domaine ba doon dem dina fekk ay nit ñuul ñoo xam ne la ñuy wone mooy ne nit ku ñuul moom moo ko àdduna bi ñoo yem ci xel donc kon ñu doon bëgg a jël nit ku ñuul ne du dara wala amuloo xel wala dafa nekk koo xam ne il est primitif loolu daal leen di weddi mais pas nekk ci réseaux sociaux yi di wax mbir yoo xam ne xamuloo ko après benn mbir yoo xam ne moo nekk ci wax ci mooy la déggin bi nga xam ne am na ko ci diine ndax dafa wax ne parfaitement conscient de ce que la terre entière doit à son génie ancestral dans tous les domaines de la science, de la culture et de la religion waxam ji ni mën nañ ko déggee ci mooy ci wàllu jëm ci religion mooy ne nit ñooñu dañoo amoon diine jooju tam tasaare nañ ko diine ñooñu tasaare am na ñu bari jariñoo nañ ci te diine ñu amoon diine ju baaxoon la mu nekk loo xam ne lu mën a lu wér la ndaxte ku xam diine daal koy tasaare la chaque ne jariñ nga ñu ci des mais waxam ji ni da ngay gis ne tamit yu bari ñoom nañu déggee mbir yi mooy ne diine yi rawatina islam dañoo plagiat li nga xam ne moom mooy diine ji fi amoon mooy diine nit ku ñuul ñi ba pare nëbb ko nit ñi mel ni ñoom ñoo ko moom loolu moo ñuy permettre ñu jàll ci li nga xam ne mooy dernière partie bi mooy indi ay wax yoo xam ne kii dañ koy wax di ko askan l'islam loolu di wane ñàkk dégg lan mooy diine ak l'islam li nga xam moom la woote ndax ku woote diine l'islam la nga woote mooy ne benn auteur moo muy yàlla suñu borom kon suñ ñëwee gis ne ñeneen te yow ba ngay woote da ngaa wax ne yaay dernier yonent ñu gis ne am na ñu la jiitu ñu woote loolu dafay firndeel ne da ngaa dëggu la nga wax dëgg la waaye mënut a nekk firndeel da ngaa plagiat te la nga woote mooy ne benn auteur l'islam nga woote moo fi yàgg wàcc kenn ko wàcc mu yàlla suñu borom kon fekk ñeneen woote ko loolu dafay ñëw firndeel ne li nga woote dëgg la mais ñoom dañ ko jël def ko comme léegi diine dafa doon loo xam ne ab production personnelle la kon nit ñi ñoom dañoo produire ab religion am ñëw ñu sàcc ko su fekkee nit ñi monothéisme lañu woote woon te monothéisme yàlla moo leen ko xamal kon ñu xamal ko nit ñi waaw nit ñu ñëw woote la même chose kan lañ copier ndax dañoo jël copier ay nit wala yàlla lañ copier. Brièvement su fekkee ne ñoo ci Cheikh Anta Diop li ñu yitteel rek mooy ne Cheikh Anta Diop ab nit la woon koo xam ne def na liggéey boo xam ne comme liggéeyu nit am na lu ca baax am na imperfection te loolu nit ñi bari nañ ko xamal te soo xoolee bu baax nag Cheikh Anta Diop ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci milieu bi ñi ko ci nanguwulut ñoo ëpp ñi ko ci nangul te ñu gis ne ñi ko ci nangul lu bari seen giseen seen vision idéologique te science moom saa bu ci idéologie dugg rek moo yàq lu bari te loolu moo yàq moo indi woon ñu bari ñu daal di jël africains yi sànni leen fële leen amoon leen civilisation idéologie nag ci duggee moo xam nit ku weex ki moo ko yor wala nit ku ñuul ki la du tax science dem kanam te loolu dafay feeñ yenn saa yi ci gisuñu Cheikh Anta Diop dafay feeñ ci gisuñu ñi nga xam ne ñoom ñoo koy topp te travail yu bari ay nit décrier nañ ko wane ci ne nekkul loo xam ne jaar na sax ci yoon bi nga xam ne ku xam dara woon nga ci jaar moo tax ku mel ni Jean Yot moom dafay jàpp ne Cheikh Anta Diop c'est un imposteur ci benn interview la mu wax mooy Cheikh Anta Diop est un imposteur un égyptologue incapable de lire le moindre hiéroglyphe mooy mënutoon lire sa hiéroglyphe loolu la waay jàpp dire qu'une partie de l'Égypte comme si quelqu'un avait civilisé le monde la vision la plus bête d'un instructeur colonialiste inculte il l'a retourné les Égyptiens représentaient les hommes en ocre rouge et les femmes en ocre jaune Cheikh Anta Diop ne voyait qu'une convention esthétique et refusait de voir les noirs dans les esclaves marrons oui c'était des conventions mais ils représentaient rouge et jaune d'autres représentations montrent les Égyptiens rouges les Cananéens jaunes les Libyens roses et les Nubiens noirs kii li ñu wane fii mooy Égypte en fait
jamono jooju nag c'était te scientifique yu bari moom la ñu tenir mooy ne nekkuloon benn civilisation bu dafa homogène wala boog benn couleur de peau bu homogène. bref su fekkee nit ki dafay xalaat l'objectif de jéem a xool kii li mu wax kii li mu wax mu jël ku nekk la nga xam ne jàpp ne jub na teg ko ci ay preuve yu leer waaye koo xam ne moom dafa jàpp ne Cheikh Anta Diop lu mu wax mooy loolu la ci des du ko xool sax parce que tout de suite bis bu waxee Cheikh Anta Diop dara ci saa si excommunié nañ fekkee nit ku weex nga da ngaa nekk ci complot boo xam ne dafa bëgg a delloo nit ñu weex nit ñu ñuul ba duñu xam seen histoire su fekkee nit ku ñuul nga te nag yéene loolu mooy facilité bi en fait y a pas de débat y a rien car même ci ay études yu ñu def ci kooru yenn pharaon yi en l'occurrence Ramsès II la nga xam ne moo jënd résultat yi mooy wax ne c'était un homme de type berbère mais fekkee da ngay ñëw ne baax c'est faux ndax ay tubaab ñoo ko def waaw na tubaab bi nangulam nangu nit ku ñuul ko nangulam nangu en fait débat scientifique amatul idéologie la te loolu moo dal li nga xam ne mooy Kennedy mooy yàpp ne kon yëpp lu jóge ci nit ku ñuul ki moom nekkul ab idéologue nit ku ñuul ki moom dafa nekkul kuy wax ku dul wax dëgg moom ay chaque fois la mu def mooy wér la keneen def ñu rek loolu mooy li nga xam ne moo leen yóbbee ci obscurantisme yi nga xam ne moom ci lañu nekk. mais li ma yitte woon tey ci yokk ci waxu Cheikh Anta Diop mooy moom naka la gise woon li nga xam ne mooy le kimit ñu comparé ko ak li nga xam ne mooy gisunu ñi nga xam ne ñooy woote au kimitisme suñu jour wala su jamono ñu nekk. seen bu ñu tuddee Africa Mat ci benn article la bu ñu bind di ci tuddee ko pourquoi et comment le Coran est anti-kamite mooy dafa jàpp ne Alquran est anti-kamite mooy anti noir moom mu def benn résumé bref ci l'islam fi mu jógee yonent bi mooy kan bref mu ñëw léegi ne day ñëw ci Coran li mu jiital mu ne diabolisation des kamites mu ne Alquran dafay diaboliser ñii di ci ñuul mu ne selon la sourate 11 verset 40 45 46 dans l'Arche, l'exclu de la famille est un fils maudit de Noé. Les exhortations de Noé auprès d'Allah ne purent faire infléchir la décision. Il s'agit de l'ancêtre biblique des Noirs, notion d'arche initialement kamite. nee na ci verset surat 11 verset 40 45 46 da ci am histoire boo xam ne ci Noé mooy kañu mudir mooy doomu Noé la mu ne Noé ñaan nga mu ñaan taxul yàlla changer décision mu yàlla ko doon mudir rek mu daa ci teg mu ne il s'agit de l'ancêtre biblique des Noirs foofu la ab nar bu mag daal di ñëwee mooy ils sont malhonnêtes intellectuellement alquran amul fu mu ñëwee ci alquran ne doomu Noé jooju yàlla subhanahu wa taala daal di mudir ne doomu Noé jooju noonu nit ku ñuul la woon loolu di jiitu deuxièmement amut fenn fa alquran ñëwee wax ne kooku sa daa am doom kooku yàlla def ko alak te li feeñ ci alquran mooy kooku amut doom bu nekkoon ci gaal gi ak Noé kon alquran la mu tudd mooy kenn ci doomu Noé yu bañoon a ànd ak Noé comme ñeneen ña ci xeetu Noé bañoon a ànd ak Noé mu bañ a dugg ci gaal ga yàlla daal di koy labal waxoon nit ku ñuul la waxoon nit ku weex la waxoon nit ku jaune la bay wax ne mooy sax bàyyu nit ñu bay wax seen mooy bàyyu nit ñu ñuul ñi su fekkoon ne mooy bàyyu nit ñu ñuul ñi waaw naka la moom lay labee ndax ne dañ ko mudi na nit ku ñuul la ba pare kon ça veut dire ay doomam yu ñuul ñu ngi woon ci gaal ga su fekkee ne kon yàlla daf ko labal wala dañ ko alquran dañu bëgg woon dañ ko mudir ndax nit ku ñuul la mais alquran du ñu bëgg woon dañ ko mudir na nit ku ñuul la pare bëgg ñoo saxalaat en même temps ne kooku mooy bàyyi nit ku ñuul ñi ça veut dire kon doomam yu ñuul ya ñooñu yàlla labalu leen te ñu ngi woon ci gaal ga kon ndax kooku mu daa lab te alquran li mu jàngale xamale ko mooy Noé Nuh alayhi salaam moom mooy bàyyu humanité bi après Adam kon ña nekk ci gaal ba rek ñoom ñoo sauvé ñoo formé waat li nga xam mooy àdduna bi
waaw kon yàlla dafay wàcc aaya di wane ne pour dañoo mudir nit ñu ñuul ñi nam ko mudiree mooy alak ko ci mu lab waaw lu mu koy alakalee mu lab ba pare ngir nu wane nit ñu dañ leen mudir ba pare am nit ñu ñuul ñoo xam ne yàlla sauvé ne leen ba leen ci gaal ga loolu c'est insensé ànd ak ni amul fu alquran tuddee nit ku ñuul amut fu yàlla subhanahu wa taala tuddee ne kooku noonu daa mën ay doom amut fu alquran waxee benn yoon ni de près ni de loin ne kooku moom mooy bàyyi nit ñu ñuul ñi li wane seen ñàkk sérieux mooy dañuy tàqale ni rek duñu dem sax étudier minimum pour xam li ñuy wax ndaxte yàlla dafa tudd ci boppam lu tax mu alak ko wane li tax mu alak ko mooy ay jëfam waaye du xeetam gu mu bokk wala nekk nit ku ñuul wala nit ku weex alquran dafa leer ndax ñu wax ba mu taxawee daan ne yàlla yow de da nga kii di sama njaboot la ndax yàlla da ko wax naa sauver sa njaboot mais yàlla la mu jublu njabootu Nuux mooy ñu ko gëm waaye dafa def ne ñu gëmoon Nuux ñëpp njabootam lañ mooy da leen a jur waaye njaboot gi yàlla jur mooy ñi ko gëm léegi Nuux nag mu jàppee ci loolu ne kon sama njaboot képp luy sauver waaye ñi ko gëm ci njabootam la yàlla doon wax te mooy njabootam moo tax mu ne ko kii de min ahli kii de moom sama njaboot la bokk yàlla ne ko innahu laysa min ahli kii bokkul sa njaboot innahu amalun ghayru salih mooy leen dafa jëf joo xam ne nekkul jëf ju yiwu alquran lépp la koy dellu alquran moo tax doo ci gis du weddi leneen la inna akramakum indallahi atqakum la yàlla firndeel fii nii ca njëlbeen ga mooy kii la moo tax yàlla alak ko mooy dafa jëf ju baax jëf ju baax ni ma lan mooy weddi la Nuux woote woon mooy daal di jaamu yàlla bañ koo bokkaaleeg dara moo tax mu ne qaala sa aawi ila jabalin ya'simuni min al-maa qaala laa aasima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa haala baynahuma al-mawj fa kaana min al-mughraqin Nuux mi jën woote na ay téeméeri at Ibrahima doog a ñëw te Nuux la mu woote woon mooy li nga xam ne mooy woote jaamu yàlla bañ ko bokkaale dara kon su fekkoon ne tamit bàyyu alquran dafa jàpp ne bàyyi nit ku ñuul ki mooy kooku alku te loolu mënta nekk aqlan ndax waaye dafa alku te doomam bu ñuul nekkoon ci gaal gi thaniyan alquran mënta wëlbatiku ba pare bëgg a nekkat luy firnde ni ki njëkk a woote ci gëm yàlla nit ku ñuul la ndaxte ka nga xam ne moom lañu alak ka ko woo mooy bàyyam te bàyyam jàppoo ne mooy nit ku ñuul kon loolu ba mënta nekk li ci topp mooy su fekkee ne kon yàlla saay bu alakee ab xeet wala alquran saay bu tuddee ne ab xeet dafa alku kon loolu dafay wan ne alquran dafa wax ñu bañ xeet yi kon alquran dafa digle ñu bañ arab yi kon mënatul nekk diinu arab moom kon dafay digle ñu bañ li nga xam ne mooy juif yi sémite yi kon mënatul a nekk li nga xam ne moom mooy diine joo xam ne dafay delloo ci dafay jël favoriser banu Israël ci noir yi ndaxte tudd na foo xam ne yàlla alag na fa ñenn ci banu Israël su fekkee ne alquran su alagi am nit ka am fu mu bokk wala bokk su alquran tuddee ne yàlla alag na nit ka am fu mu bokk wala mu menacé ko kon arab yi ci boppam yonent bi ay ñenn ci nga xam ne ay nijaayam alquran tudd ne yàlla subhanahu wa taala fu mu leen alakee ci loxoy jullit ñi wala mbugal gum leen dencal yawmal qiyaam alkaali gënu ko rëy xam loolu ku koy wax mooy ku xamul alquran foog ne mi ngi déconstruire dara te en fait la muy wax koo xam ne xam na lislaam su ko déggee mais du ko mën a yëngal lu toll ni tarfatal ayn day xam ne kon kii ab xale bu xamul lu ñu wax rek te loolu nekkul mooy kémitisme bi nga xam ne moom la Cheikh Anta Diop sax doon junj mais koo xam ne day doon créateur am xelam di xalaat mais tabbi ci contradiction yu rëy yi c'est aberrant. Mesdames et messieurs, sur la sourate 14 verset 6, le pharaon est oppresseur des Juifs. Il dit quand Moïse dit à son peuple, rappelez-vous le bienfait d'Allah envers vous quand il vous sauva des gens de Pharaon qui vous imposent le pire tourment, engorgez vos fils et couvrez vos femmes de honte. mu ne kon fii dafay wane ne dañuy
Moussi yeneen verset ñu film passer la mère au fils d'Israël et Pharaon et ses troubles poursuivirent par esprit muy wane yàlla ba mu alakee Pharaon. Souvenez-vous enfants d'Israël que vous avons délivrés de la famille de Pharaon. Nous délivrâmes les enfants d'Israël de peine humiliante sur le 44. mu tudd ay yàlla yu tudd bari di wax ci yàlla nu mu alakee Pharaon lam cay déggee mooy ne kon ne yàlla subhanahu wa taala dafa alak Pharaon bi kon Pharaon bi nit ku ñuul la kon loolu day wane ne l'islam est antique tamit xam nga gis nga niveau bi fi mu toll niveau bu baa la boo xam ne yëfu xale ñoo xam ne dafay saboter li nga xam ne sax mooy la pensée chimique yàlla subhanahu wa taala alak na Pharaon bi dafa ñuul kon ça veut dire yàlla subhanahu wa taala dafa alquran dafa ñëw pour wane ne wala alquran boog wane dañoo alak Pharaon bi dafa ñuul kon loolu day wane dañoo bañ nit ci ñuul ñi ndax kuy xalaat dina wax loolu ba déjà su fekkee ne alquran dafa ne Pharaon bi nit ku ñuul la kon yéen da ngeen a war a dellu ci alquran xam ni kon Cheikh Anta Diop dafa plagier alquran ndaxte yéen seen kimit gi nii li ngeen di wax yëpp dañ koy delloo Cheikh Anta Diop moom moo wane ne nit ku ñuul ñi ñoom ñoo dominé woon alquran nan lay ñëwee wane ne kon Pharaon bi mooy nit ku ñuul la ba pare parce que su fekkee ne alquran dafa ñëw pour wane ne dañoo war a bañ nit ku ñuul ñi mu jaarale ko ci Pharaon bi kon ça veut dire alquran leeral na ne kooku nit ku ñuul la kon alquran su leeralee nit ku ñuul la ça veut dire donc yéen alquran moo leen njëkk a woon ne Égypte Pharaon ya ay nit ku ñuul lañu woon kon vous devez ça à l'islam que la ngeen nit ñi xamuloon ne nit ñi doon weddi l'islam daa ñëw saxal ko mais afala taqiloon su ñi am nañu xel ànd ak loolu yëpp l'islam moom fu mu ñëwee taxaw ne Pharaon boobu nit ku ñuul la amul yàlla fu mu tuddee Pharaon bi nga xam moo nekkoon moom ak Moussa yàlla mos a tudd ne nit ku ñuul la mos a tudd sa lu jëm ci ne nit ku ñuul la tudd na ne mi ngi nekkoon Misor Égypte xam nañ ne bokkul ci banu Israël loolu c'est sûr ndaxte banu Israël mooy wane kon Moussa waaye yàlla tudd ne fenn ne rek nit ku ñuul la woon mais su fekkee ne nit ku ñuul la woon alquran l'a pas mis en avant s'il avait mis en avant donc alquran mooy nekk seen delluwaay pour ngeen xam lan mooy kémitisme quand même loolu mooy lu jiitu alquran da ngay gis ne yàlla suy tudd ñu alak na muy tuddee Firawna loolu tuddee ñeneen ñoo xam ne su fekkoon defoon ne Firawna nit ku ñuul la sax Firawna bi nekkoon ak ki nga xam ne mooy Moussa nit ku ñuul la dañuy gis ne tudd na ñeneen ñoom bi ñu nit ku ñuul ay arab xeet bu alak leen kon nag lañ mën a ñëwee ne dafa puisque alak nañ Firawna bi nit ku ñuul la kon day wane ne c'est anti-kémique en fait raisonnement la boo xam ne ça tient à rien du tout yàlla subhanahu wa ta'ala kazzabat qablahum qawmu nuuhin wa ashabu ra'si wa thamud mooy weddi na ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ñan la mooy qawmu nuux xam naa ne ñoom waxuñu ne nit ku ñuul la ndax nee nañ doomu nuux bi mooy alxuraan mënut a wax ne nuux qawmam nit ñu ñuul la pare ñu ne kii bàyyi nit ku ñuul ci mooy ka alko kon fii ni kon leer na alxuraan fekkoon dene doomu nuux mooy nit ku ñuul kon fii moom lu mu saxal mooy ne nuux moom qawmu nuux nit ku ñuul du ñu ay nit ñu ñuul yàlla ne alag na leen kon dafa bañ xeet boobu mun ashaabu ra'si wa thamud ay arab lañu woon wa aad ay arab lañu woon mu tekki wa firawn wa ixwaanu luut mu nekkoon cousin wu ki xam ne mooy Ibrahim ñoo tam yàlla alag na leen wa ashaabul ayka wa qawmu tubba kullun kazzaba ar-rusul xaq waid yàlla la ma tax alag ñoo ñëpp nekkoon naar yi waa ji wax ñëpp alag leen mooy nekkoon ndax dañoo nekkoon nit ñu ñuul nit ñu xees kullun kazzaba ar-rusul xaq waid la tax ñu alag leen mooy ñëpp dañoo weddi li nga xam ne ñooy yenent yi la leen yàlla soxla digal ci mbugal daal di nag daal di ñëw alquran da ngoy topp di saa bi tudd ñu mu alak day tudd ñooñu كذب قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط أصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل كذب الرسل حق عقاب saay bu fay day tudd nag li tax mu alag leen mooy lan dañoo weddi yenente luñu indi woon wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu taaghut yenent yi ñoom ñëpp yàlla ci peuple yëpp la yónni ab yenent ngir lan ngir ñu jaamu yàlla suñu borom bañ koo bokkaale dara ku weddi loolu yàlla alag la da nit ñu lay alag وتيالا لنا فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة هي خاوية على أروشها وبئر معطلة وقصر مشيد يلا نياتا أي فيلاج أي سيفيليزاسيون تي امبيلا يلا عليك لما تم عليك لين
ndaxte hiya zalima ndax dañoo doon ñoo xam ne dañoo tooñ inna shirka la dun azim te li tooñ bi gën a rëy mooy bokkaale moo tax yàlla alag leen ndax yàlla leen alag ndaxte ñoom dañoo nekkoon ñoo xam ne juñu lañ fan la alquran waxee loolu jegewu ko jigóor wax lu mel noonu waaye ku xamut ku xamut l'islam xamoo ne alquran ñoo di ci wax yu mel nii rek ngay wax te ñoom ñëpp nag seen dama exemple bi rek ñu ñëpp lii may seen démarche ak alquran dañuy wax loo xam ne alquran jegewu ko wax ñu def am seen fantasme am seen xalaat yi bopp daan ne lii moo nekk ci alquran fan la alquran wax dafa alag nit ñu ñuul ñi wax dafa bañ doon nit ñu ñuul nu mën a nekkee te nag ne yàlla ba muy alag xeet yooyu noonu su leen alagee ñi muy alag mooy ñëweddi waaye ña nga xam ne nag ñoom ñoo ànd ak yonente yàlla subhanahu wa taala alagu leen Moussa ba mu ñëwee am na ku ko gëm am nañu ko gëm ci qawmu Firawn soxna Moussa soxna Firawn dafa gëm Moussa alayhi salaam kenn alagu ko Moussa alquran boppam wax nañu ci alquran ne am na ku gëmoon ci qawmu Firawn nëbb ngëmam kooku yàlla alagu ko kon naka la ñuy mën a delloo même fekkoon ne yàlla dafa ñoo nekkoon dafa alag nit ñu ñuul ña am na nit ko fekkoon nit ñu ñuul ñooñu am na ñu gëm yàlla alagu leen alquran daf koo feeñal kon fekkoon projet alquran muy ñëw bañ loo nit ñu ñuul wane nit ñu di leen alag c'est loolu xel sa mënu ko nangu xel mënu ko nangu alquran mënut a ñëw am projet ne nit ñuul ñi dañ leen di mudir ba pare woote waan ne man yonent la yonent universel la ñëpp a war a gëm loolu c'est pas possible nee na wa qaala rajulun min ali firawna yaktumu imana benn waay boo xam ne ci waa kër firawna la bokk mu ab kémit boog nee na fekkee ñoom dañ ne alquran nee na ñooñu ay kémit lañ nee na ab kémit nee na leen ataqtuluuna rajulan ndax da ngeen di rey nit koo xam ne moom la muy wax rek mooy rabbi allah mooy nga xam ne la jote woon ak Moussa ak firawna mooy lan mooy yàlla kenn moo lañ war a jàmm ndax kenn dem ana rabbukumul aala waaw kimit boobu noonu kon lu tax moom alquran wane woon dañ ko ku bon la woon ndax alquran dafa ñëw rek pour wane nit ñooñu nekk ñu su baax beneen mbir bi mooy lu doy waar te duñ ko xalaat sax mooy nekk ab civilisation boo xam ne dafa am ça a duré plus de 4000 ans 4000 ans la durée nga bëgg a wax ne buur yi ñëw ñëpp ci civilisation ñoom ñëpp ci len lañ nekkoon amul dara lu changé ñoom ñëpp ci lu baax lañ nekkoon parce qu'on dit en fait benn civilisation ne ay 1000 années la durée buur yi di succédé ñu ne la en fait ñoom ñëpp ci benn mbir lañ nekkoon amul benn changement loolu afala taaqiluun la ngeen xalaat Sénégal gi nga xam ne rek ba ñu amee indépendance ak léegi 1960 la 2020 je pense que ay 100 ans lay toll président ñi am yëpp sa bokkuñu mbir yi fi changé day bari kii day ñëw jub kii ñëw dëng kii ñëw nekk yéefar kii ñëw nekk dara ngeen bëgg a wax ne gëm na nit ci de kon léegi at yooyu yëpp ku fi ñëw rek da ngaa nekkoon ci benn mbir bu baax ñi la nekk ci lu bon fekkoon ne sa kémit yi ñoom encore une fois ñoom ñooy del civilisation yi ñoom ñoo fi muy Ramsès II boobu noonu wala fekkee moom Ramsès II am nañu jàpp ni moom la mais Firawna Moussa boobu mën nañoo daal di wàcc yoon ay maamam nekkoon nekkatu ci woon kon ñëw woon ne nekkatu lu ci lu baax loolu ça veut pas dire même su fekkoon ne moom nit ku ñuul la woon da ngaa remettre en cause ñu jiitu andal alquran tudd na beneen Firawna bi nga xam ne moom moo tax sa banu Israël ñëw fi nga xam ne mooy Égypte ndax banu Israël ñi ngi dugg Égypte ak Youssouf alayhi salaam surtout Youssouf Firawna boobu noonu ka mu jëloon mu koy liggéeyal mooy Youssouf moom moo accueillir banu Israël kenn tudd ko lu bon ndax Firawna kon buñ fekkoon ne sax Firawna bale yàlla def ne nit ku ñu la alak na ko kon am na beneen Firawna boo xam ne moo jiitu wuuf ndax Moussa est venu bien après Youssouf alayhi salaam Youssouf moo tax banu Israël dugg fa nga xam ne mooy moom mooy Misr mooy ak histoire bi nga xam ñëpp xam nañ ko ci sotu Youssouf ba baayam ñëw ak yeneen 11 frères yi 12 tribus banu Israël fa lañ jógee seen présence Firawna boobu noonu yàlla waxu ko dara kenn alagu ko su fekkee ne kon projet mooy wan ne kon
Firawna ay nit ñuul lañ te ñu alag la kon lu tax Firawna bale alaguñ ko kon lay won ne l'islam li muy wone alquran li muy wone mooy ñu yàlla son alak mooy ñu wàcc yoon yi nga xam ne moom la yonent yi daal di jàngale après ci loolu wax na ci bari wax na ci alquran il n'a même pas été capable de citer kan mooy pharaon boobu noonu loolu dem nekk mbir yoo xam ne mooy mbiru ku xamul dara ci mbir di ci wax mooy kon puisque alquran tudd turu pharaon boobu ça veut dire alquran était incapable de citer son nom amoon alquran tudd na histoire yu bari tudd tur ba ñi nekkoon ak saxaaba yi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi àndoon ak yonent bi sax benn nit la ci alquran tudd turam muy Zayd xam nga kooku amul xolam alquran moo koy wax alquran bal ba muy nettali histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi fere jàkkaarloog ñoom tudd seeni tur kam ci tudd ku niyal nu ko tudd muy Abu Lahab nga jàkkaarloo mu xeex ak moom tudd seeni tur loolu di wane benn ñàkk xam diine ak seen niveau intellectuel ak ni nga xam noonu la ñuy jéem a raisonner moo tax ngay te demande en fait ñi leen di gëm ndax ànd nañ seeni xel après muy wane ne l'islam dafa favoriser banu Israël ci pharaon ba ndax nit ku ñuul naka banu Israël l'islam li muy favoriser moo ñu gëm yàlla ak ñu gëmul yàlla banu Israël soo jàngal loo xam ne gis ne yàlla subhanahu wa ta'ala ba ñu bàyyee loolu wala ay yëpp doon tudd leen fàttali xéewal koo xam dañ cee nekkoon yàlla defal leen ko dimbali leen ci ab tyran ñu wàcc ko yàlla subhanahu wa ta'ala mbugal leen mbugal gu méttee métti waaye ko xam ne amul alquran xamul diine xamul islam lii rek la moo mën a doon ay argument kon islam am fu mu diaboliser kam di loolu fantasme la boo xam ne ay bras cassés rek ñoo koy wax bras cassés parmi les des gens qui se croient kémites xamuñu sax lan mooy kémitisme wala xamuñu sax ñan ñooy kémite yi pour jeexal rek mu ñëw ci exemple mooy ne l'islam dafa plagiat li nga xam ne moom mooy livre yi wala bokk téye kémite yi daf ko ñëw plagiat la te loolu tamit mooy seen argument yu bari loolu la mooy islam dafa ñëw ñuy jàpp ne kémite li nekkoon monothéisme la mooy islam dafa ñëw plagier li nga xam ne mooy kémite yi mu joxe exemple de plagiat même benn chapitre one bi nga tuddee impact de la pensée kémite sur le Coran muy leeral muy wone mbir yu bari mu ne kémite yi te loolu lañu doxale ñoom ñëpp tamit kémite yi ñoom ci ñoom la l'islam jëlee lu bari wala alquran mu jël exemple sourate 2 verset 150 votre Dieu est le Dieu unique il n'y a point d'autre il est clément le miséricordieux mais loolu mi ngi jógee ci kémite voir grand hymne à Adam au Dieu unique qui n'a point son pareil et cetera mooy kon yàlla wax na ne alquran wax na ne yàlla kenn la dem nañ ci seen lu ñu ci kémite yi ñu gis fe ne kon ñoom wax nañ yàlla kenn la kon alquran dafa plagiat kémite yi des fois doo xam sax nan lañuy xalaatee mu ne sourate 41 verset 11 par Dieu soulevé le ciel yàlla nu muy créer les cieux et la terre mu ne kon ça veut dire ñu fekk ko ci téere tel wala boog seen découverte tel ne gis nañ kémite yi ñoom waxoon nañ loolu kon alquran dafa plagiat kon création de l'univers mu jël noonu jël ci li nga xam ne mooy création du soleil wax ci li nga xam ne mooy dekkal yàlla son dekkal ñi dee yawmal qiyaam loolu yëpp mu ne sagam fekkee nañu kémite ça veut dire que kon alquran dafa plagiat mu dem ba indi ne sax alquran dafa wone day tudd saba yi te saba yi mooy bokk na ci nu mu tudd fàtt naa loolu sax mooy alquran dafa tudd saba yi te saba yi ñoom ñooy ñi nga xam ne mooy les sabaïens as-sabi'un lay wax mu ne ñooy ñi nga xam ne alquran wala bokk fa lañ jëlee li nga xam ne moom mooy l'islam foofu la inspiré wu te ñooñu ay kémite lañu woon soo dajalee loolu yëpp su ñu jëlee benn day gudd mooy dellu ci lan mooy am na mbir yoo xam ay pas-pas la mooy yawmal qiyaam yàlla kenn la nan lañ defaree li nga mooy asamaan ak suuf lu ko yàlla defaree fekk nañ ko ci lu jiitu l'islam kon ça veut dire l'islam dafa plagiat kon en fait l'islam moom dafa ñëw ça veut dire nit su plagiat mooy lan fekk xam nañ ñuy plagiat mooy nit ki nga ñëw indi benn mbir
di wane ne yaa ko bind en fait te cité wu auteur jàpp ne ku liir jàpp ne yaa ko bind mais l'islam c'est le contraire l'islam dafa ñëw au contraire wane ne moom mooy dernière religion te pas-pas yi mu fi wax yëpp pas-pas yenent yi wax la te l'islam dafa jàpp ne yenent bi njëkk a yónni mooy Adam mooy le premier homme sur terre kon suñu demee ba gis ne l'islam la mu wax yëpp am nañu ko jiitu wax ko loolu dafay ñëw di confirmer l'islam dëgg la mais pas le contraire su fekkoon l'islam la mu wax yëpp moo ñu wuteeg ñi ko jiitu la ñu wax waaw boobu ñu ne kon l'islam dafa indi lu bees li mu am wérut kon li mu wax wérut ndax li mu nekk ni kenn mu ca nekk te moom dafa ñëw di tëj waaye suñu gisee ay mbir yu ñëw di confirmer te am bari ci historien yi ñu koy def léegi dañuy ñëw trouver ay mbir yoo xam ne en fait la Bible l'a déjà dit l'islam l'a déjà dit ñu ne c'est ça prouve que ay fable loon wala boog c'est des mythes mais comment ça c'est des mythes loolu kay dafay ñëw di firndeel ne kon histoire yi ça existé histoire nag mën naa yàgg bay nit di ko jàppee mythe mais l'islam ñëw rétablir ne mbir yi dëgg la looloo tax lii di monothéisme ay mythe lañ ko doon jàppee parce que dafa demoon ba réer ci nit ñi pour ñoom ni ñu ko doon tuddee monothéisme yéefari mooy lii de mooy mythe yu jiite ni ñu doon wax dinañ ko dégg kon loolu dafay collaborer su fekkoon ne nit ki dafa jàpp dafa wér am xelam ni kémit dañoo nekkoon ci benn mbir ñu dem ba paganisme yi jël doole l'islam ñëw daal di renforcer waat indiwaat loolu kon day gis ne ab mbir la bu fi nekkoon l'islam daa ñëw dëggal ko mooy effectivement li amoon mooy pour monothéisme moo fi nekk ak Adama alayhi salaam ci jamono yi Nuux mu commencé raaf mu ñëw daal di koy ba nit ñi xamatuñ ko woon luy monothéisme Nuux ñëw dundalaat ko moo tax su ñëwee ñu ne ko nar yu jiitu danañ ko dégg rek ñu dem a dem ba monothéisme raafaat paganisme tasaaroo ci àdduna bi yépp Ibrahim ñëw dundalaat ko ay doomam ñëw nag ci banu Israël commencé kon di ko jàllal seen biir kon nga gis ne monothéisme dafa tàmbalee ci Adama alayhi salaam raaf Nuux ñëw dundal mu dem ba raafaat Ibrahima ñëw dundal nga xam ne kon lii de monothéisme ak paganisme dañoo ànd am ñuy jaamu yàlla am ñu koy weddi dem ba yenn saa yi paganisme gañe nga ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu demaat ba raafaat ba ñëpp nekk ci paganisme nekk ci polythéisme ba mu des ñenn ñu tuuti ci nasara yi yonent bi ñoo daal di dundalaat ba mu ñëwee di ko dundalaat nit ñi xamatuñu solo loolu li ñu wax rek mooy lii de mooy nar yu jiitu ya kon nga xam l'islam li mu indi mooy dafa ñëw firnde ne am na ñu nekkoon ci tawhid gu wér péng lii pas-pas yi yëpp yàgg nañ ko wax nit ñi mooy yawmal qiyaam day am nit ñi dañuy dekki yàlla da leen di fay yàlla kenn la léegi kimit bi su gisee loolu ci ay téeréem wala ci la mu gëm au lieu mu xam ne kon l'islam dëgg la danaa l'islam def ko plagiat ndax moom ci xelam bu gàtt jàpp na ne mbir bi concours la jàpp na religion ay lu nit bind la wala boog nit ñu ñuul ñi bañ ko amee su fekkee dañ ko am dafa nekk loo xam ne seen yëfi bopp la jugal ci yàlla ba keneen ko ñëw jëlaat loolu dafa ñëw plagiat te xamul ne la yonent yi woote woo ñoom ñëpp moo ne yàlla moo leen ko jox kon la yàlla wàcce moom changé wul kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne mooy dernier yonent kon effectivement lépp lu ñëw di firnde ne ci avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu ko waxoon ñu wax ci alquran loolu dafay ñëw di firnde dëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala ci alquran nana minhum man yastami ilayk wa ja'alna ala qulubi akinna an yafqahuhu wa fi adani waqra wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idha ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin mu ne ñoom am nañu lay déglu de waaye seen xol yàlla da koo castré ba duñu comprendre li ngay wax seen nopp yàlla da koo tëj ba duñu dégg waaye saa yi boo jàngee ab aaya rek dañ naan ñun duñ ko gëm lan la ñuy wax ñoom ñi nga xam ne ñoo yéefari lan la ñuy wax yonent bi lii de in hada illa asatir lii mooy nar yi doon dégg yu yàgg rek loolu di firndeel benn mbir mooy ne kon monothéisme nit ñi doon nañ ko dégg waaye dañoo dem ba jàppee ko ay nar jàpp ne lii ay mythe la rek moo tax ba yonent bi ñëwee di ko dundalaat loolu lañ ko wax te yonent yu bari ba ñëwee tam loolu lañ wax wa ida qiila lahu maada anzala rabbukum qaalu asaatiru al awwalin su leen waxee lan la yàlla wàcce si yéen ñu ne lii de mooy la wàcce kon de mooy mbit yu jiitu ya nar yi nga xam danañ ko dégg rek ñoom lañ dégg
yàlla subhaanahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee lan la wax nit ñi yàlla lan la ko wax nazzala alayka alkitab bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala altawrata wal injil yàlla dafa yónnee alquran mu ñëw di dëggal la nga xam ne moo ko jiitu yàlla daal di préciser kon la jiitu alquran lan mooy tawrat injil ak yeneen téere moo tax yàlla subhaanahu wa taala ci suratul aala ba mu tuddee li nga mooy tënk mooy gëm-gëm mooy pas-pas mooy jaamu yàlla defar sa xol tudd yowmal qiyaam lam ko mujjee mun na inna haada mooy pas-pas yëpp date inna haada la fi suxufil ula lii nga wax lii ma wax nii de lépp mi ngi ci kayit yi leen jiitu lépp mi ngi ci fëyee jiitu mu tudd ca ñaar suxufi Ibrahima Muusa bokk na ci kayit yooyu jiitu bu Ibrahim ak bu Muusa kon yàlla son la mu jàngale ca jamonoy Adam jàngale ko ci jamonoy Nuux jamonoy Ibrahim jàngal ko kimit ya moom la jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw jàngale ko dëggal li jiitu kon ne gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne pas-pas la ci dafa jëm ci wàllu pas-pas yowmal qiyaam ni ñu koy defaree yowmal qiyaam bokk dekki ga ni ñuy def yàlla ni ba mu defaree asamaan ak suuf li tax mu bind nit ñi jaamu yàlla bañ ko bokkaleel dara lépp yonent bi sallallahu dafa ñoo leeral ne maa kuntu bid'an mina rasul nekkuma ko bees yonent yi mooy lépp laa ñu di répété rek li jiitu moo tax yonent yi ñoom ñëpp benn wax lañu wax te ki jiitu mooy Adam mooy premier homme sur terre moom loolu la wax yonent bi sallallahu nekk ki mujjee yonent kon la mu wax c'est normal ñu fekkat te la jiitu ñu fekkat ko fa su amoon lenn lu cay teggi loolu rek imma day xam ne loolu wérut jullit day xam ne loolu wérut waaye su fekkee ne kon loolu wér na kon loolu day doon ab lay ne yonent mi indi woon nekkul wér ndax ñaari yonent mënuñoo wax lu wute kon ñëw indi luy firndeel ci yeneen i diine yoo xam ne doon woote ci monothéisme luy firndeel li yonent bi waxoon loolu nekkul lu dul dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li aju ci wàllu julli ak woor tudd na julli tudd woor ne yéen da ko jëlee ci comité loolu tamit ñëw di firndeel ndax lii di pratique yi moom l'islam dafa ñëw am na pratique yu bari yonent dañ ko doon def mooy julleek woor loolu yëpp daal bokkoon ci li yeneen yonent yi doon defal seen xeet diggal seen xeet l'islam ñëw di ko def yenn saa yi mu am benn defin mu koy def mu wuteeg defin googu waaye aslu bi nii la moo tax yàlla ba ñu wax woor la wax kutiba alaykum as-siyaam kama kutiba ala alladhina min qablikum woor dañ ko bind ci yéen comme ni ñu ko bindee la ñu leen jiitu kon kooku dan la plagier soo demee ci julli yonent mu tudd ne dana digal julli Luqmaan ba muy tudd ñu ne Luqmaan nit ku ñuul la loolu la mu fassiroon bari di wax la mu digal doomam mooy lan te kooku avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy aqimi salaa na nga taxawee julli kon l'islam day won ne julli amoon na avant l'islam kon suñu ne di ma wax ne l'islam day julli kon daf koo plagier ku nga bëgg a gëmloo jullit bi kon ne moom dafa war a tiit ne kon sama l'islam daa plagier da nga xamul rek jullit bi xam na ne l'islam julli am na avant moom xam na ne woor am na avant l'islam xam na ne kaaba gi dañ ko doon wër avant l'islam kon soo fekkee ci ay textes yi wane ne kaaba gi am na ñu ko doon jaamu wala am na ñu amoon ak pierre ba ñu ko doon wër mais loolu afwan kaaba gi kenn ko jaamu yàlla su nañuy jaamu wër ko ngir jaamu yàlla soo mu ñëwee ne am na ñu doon wër kaaba gi wala wër ab pierre nga bëgg koo jël bu nekk ndaleen ngir ne ma li nga nekk nii wérut mais parce que t'as rien compris dans la vie et c'est ça les communistes ils ont rien compris ils n'ont rien compris dans la vie l'islam dafa ñëw di confirmer lépp lu fi nekkoon ci diine ju wér moo xam ci wàllu pas-pas la wala ci wàllu pratique su fekkee da ngaa jël ñi nga xam ne mooy saabi une nga ne ñoom ay nit ñu ñuul lañu woon te l'islam dafa ñëw fa la ko jële mais kon l'islam moom bu mu ñëwee jële ci saabi une yi diine jooju noonu l'islam dafa ñëw tudd lu baax ci ñoom kon weddi nga la nga waxoon dafa ñëw ne dafa ñëw pour bannir wala maudire nit ñuul ñi yàlla nee na ñetti yoon la saabi une ñëw ci alquran inna alladina amanu walladina haadu wannasara wassaabiina man amana billahi wal yawmil aaxir wa amila saalihan falahu ajrun inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun yàlla son doon wax ci saabi une yi mooy yahuudi ak nasara yi majuusi
ak saabi una yi képp koo xam ne gëmut ñoom yàlla nee na ñoom ma xam ne lay fay àjjana nga jëm saabi una yooyu noonu boroo xam wax nañ ñu bari ay waxtu yu juute am na effectivement ñuy wax ne mooy ñi njëkk ci diine ñu njëkk ci diine la fekk ne kon foofu ñu mooy ci aadama alayhi salaam wala ginnaaw ba bato nuux bi daal di sauvé ñi nga xam ne ñoo nekkaat ci diine yonent bi ñëw nag am ñu gëm ci ñoom am ñu weddi moo tax ñu naan sa arab loolu ñu neen su nit duggee ci diine ji bees ñu ne sabaa ndax ñoom dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo nekk ci fitra saa bu yonent ñoo ñu topp am ñu weddi am ñu topp mais saa bi una yooyu fekkoon nañu ay nit ñu ñuul lañ am na ñu naan ñoo gin avant Adam avant Ibrahima alayhi salaam seen diini jooju mi ngi fi woon muy collaboré ak teesu kimit yi mais loolu la ñu dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dafa ñoo tudd saa bi una yoo ne ku ci gëm yàlla sunu borom àjjana la jëm mais nit ñi mën nañoo nekk ci diine nekk ci pas-pas mais àdduna di avancé am ci ñoom ñuy weddi mais la preuve mooy africain yéen a ngi nii tey naan di ngeen delloo ci monothéisme te xam ngeen Afrique avant l'islam di ñëw avant christianisme di ñëw la fa dominé woon mooy animisme dañuy def ba perdre seen diine ñeneen mënoon nañ ko perdre yonent yi ñëw fàttali leen ko ñu gëmaat ko kon kay yonent ba leen fàttali mbir boobu te alquran zikr la fàttali la ko kay kon suñ demee ba gis te lam ñu fàttali ñun xamoon nañ ko mais dañu koy gën a gëm gën a xam ne kii li mu wax muy dëgg waaye mënuñu koo jël mu nekk ab cause pour weddi ko wala pour jax-jaxal gëm-gëmu nit maa ngi yemale fi waxtaan ndax guddaat na lool waloon wax ay gala rek di ko yemale fii mais exemple rek ci liñ jël boo jël rek ci li nga xam ne mooy exemple yi ñu indi ci ne l'islam dafa plagiat moo xam bible la wala xam Torah la wala xam dafa plagiat nga xam ne mooy civilisation kimit la muy firnde rek mooy islam li mu wax lépp mooy dëgg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leer ci alquran ne moom dafa nekk dernier yonent boobu dafa ñëw fàttali li nga xam ne moo jiitu woon te wér day firndeel tamit seen ñàkk am alquran lépp lu ñu fi indi tamit woon ne l'islam dafay laal wala dafay raciste wala dafa am lu muy dencal nit ku ñuul wala lu muy xasi nit ku ñuul day gis ne daf l'islam daf ko weddi ba teg ko ne imma day doon loo xam ne nekkul ci alquran wala mu doon loo xam ne ñoo xamul lu mu doon ñu ko génnee ci contexte am xamuñu lu alquran wax ñu jël ñaari phrase jàpp ne loolu la ci jublu waaye lu ci ëpp sax ay mbir yu ñu sosal alquran la alquran waxu ko jegewu ko ba koy wax barakallahu fikum